la maa ngi leen di nuyu di leen siyaare dama bëggoon a wax rek ci ñetti mbir mooy ci kilifa yi ak ci li Ousmane Sonko wax ci Touba ak ci li Cheikh Thioro wax bi ma njëkkee nag mooy ci kilifa yi nañuy génn di défendre l'islam ak di défendre seeni tarixa ak seeni famille waaye waruñoo bàyyi rek ñu leen di jàpp otaas ngir wax ju ñaaw maanaam réew mi dafa am ñoo xam ni dañoo jël ay nit tas leen ci internet bi pour ku wax ci seen leader dara ñu dal ci sa kaw sosol la wax la lu ñaaw ba kilifa yu bari léegi nangootuñu wax même liñ war a wax ci lislaam sax ñemeetuñ ko wax ngir terroriser gi ñu leen terroriser ci loolu nga xam ne bari na ñi ànd ak ñoom sax ragal leen moo tax ñu ànd ak ñoom waaye xam nañ nekkuñu ci dëgg loolu nag kilifa gu ne war nga koo bañ kenn waru koo nangu maanaam bu jaree sax ñoom ñu wut ay groupe comme ñoom yu leen di waxal lu ñaaw ñoom it parce que loolu l'islam du ko bañ parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ay noonam ñëwee di ko xeexe ci ay jaasi moom it ay jaasi la jël xeex ak ñoom kon bu fekkee ñoom dañoo jël seeni làmmiñ yu ñaaw di ko xeexe kilifa yi ak di ko xeexe l'islam kilifa yi dinañu wut lu mel noonu di leen ko xeexe ñoom tamit parce que l'islam wax lu ñaaw du objectif am da koo bañ sax waaye waxaatilu maa laa takuuna fitna bu fekkee ñoom loolu lañ jël bëgg koo terroriser l'islam bëgg ko terroriser kilifa yi ba nga xam ne duñ wax li ñu war a wax ñoom it nañu wut ay groupe yoo xam ne dañuy def comme ñoom parce que système biñ teg ñëpp xam nañ ko mooy wut ay nit ñoo xam ne dañ leen di fay bu ko defee ku dal ci seen leader ñu def la xam 72 heures wax la lu ñaaw xas la sosal la loolu sëñ bi kilifa yi nañ ko def parce que l'islam da koo laaj fi mu ne ni wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribaadil khayl turhibuuna bi aduwwillahi wa aduwwikum comme ñoom irhab bi ñuy def ci làmmeñ bu ñaaw lañ koy defee ñu ne nañ défendre ñu ne ci làmmeñ bu ñaaw parce que loolu l'islam du ko bañ laa yuhibbullahu al-jahra bi-suu'i mina al-qawli illaa man zulima kon loolu kilifa yi dañ ko war a def gis naa sëñ Moustapha Lakaram wax ni jamaay ñi nga xam dañu bëgg a yàq réew mi na leen jàpp dugal ci kaso bi xool wax ju rafete noonu mais réew mi ñi ko bëgg a yàq kay waxuma la dugal leen ci kaso waaye dañ leen war a rey sax parce que même boo leen reyee l'islam du ko bañ parce que ñi nga xam dañoo bëgg a indi fitna ci réew mi wala ñu bëgg a yàq réew mi ñooñu boo leen reyaan sax l'islam du la topp dara waxuma la ak nag dugal leen ci kaso léegi moo wax loolu am ay nit ku koy saaga di ko wax lu ñaaw leneen te loolu lépp liñ ci jublu rek mooy terroriser kilifa yi ba dootuñu wax li ñu doon wax bu ko defee ñoom caay-caay gi ñu bëgg a def ci réew mi ñu def ko loolu nag kenn waru koo nangu loolu kenn waru koo nangu rawatina kilifa yi nañuy génn di wax li ñu war a wax bu jaree ñëw ay groupe yu leen di waxal lu ñaaw comme ñoom niñ koy defee ñoom it ñu koy def bu fekkee état bi jël lay responsabilité te groupe yooyu nga xam ne nag ñoom dañ leen di jël di leen fay ñuy wax nit ñi lu ñaaw ak di leen xas ñoom nañ xam ne ñi ngi jaay seen àllaaxira ci lu ko jarul ndax wax yu ñaaw yooyu ñuy wax nit ñi ak di leen ci sosal di leen sosal maanaam bakkaar yu bari la làmboo mooy ànd ay fen ak sosal nit te loolu ñoom mënuñoo def tuyaaba ju ko mën a fay kon ñoom daanaka jaayee nañ seen àllaaxira jënde ko àdduna ca lañ leen ciy fay war na ma ne mën leen a dundal weer rawatina nag ñi nga xam ne dañ koy def ngir dañoo bëgg rek leader bi nga xam ne amuñu ci dara nga xam ne leader ba sax xamu leen ñooñu nag moom dañoo perte àdduna ak àllaaxira ndax luñ def ci lu baax danañ ko fayee ñee ñuy xas ak di leen wax lu ñaaw ba noppi ñee ñuy xas di leen wax lu ñaaw ñoom buñ demee ba amatuñ tuyaaba di leen fay danañ jël seeni ñaawteef sëf leen ko kon loolu mooy perte àdduna ak àllaaxira loolu nag yaakaar naa maa ngi leen di laabiire ni buñ ko nangu buñ nangu ñu leen di jël di leen wax loolu ñaaw donte lañ leen di fay jar na ko sax jaru ko ci ñoom ndax dañuy perte àllaaxira ñi koy def nag ngir gratuitement ngir bëgg guñ bëgg nit ki rek loolu moom dañuy perte àdduna ak àllaaxira kon maa ngi leen di woo ñu ragal yàlla xam ne yooyu amul solo léegi nag bu fekkee ñi nga xam dañ koy def ngir défendre nag loolu moom dañ ciy am tuyaaba ndax défendre l'islam nangu na ko ci noo ko defee comme ni ma ko waxee rek yonante biñ ñëwee di ko xeex ci ay jaasi l'islam rey nit taxu koo jóg waaye daa jël ay jaasi xeex ak ñoom rey ñam ci mën a rey kon buñ ñëwee di la xeex ci làmmiñ bu ñaaw ak bëgg la jee terroriste yow it am nga droit teg lu mel noonu ngir défendre ak
ngir xam leen wax ju ñaaw ni xamal leen wax ju ñaaw ni mu méttee te boobaa da nga ciy am tuyaaba du bokk ak ñoom ñi nga xam ne dañ koy def rek ngir wut àdduna waaye yow da nga koy def ngir défendre sa bopp ak défendre l'islam ndax terroriste nañ kilifa yi ba ñemeetuñoo wax sax li l'islam wax ndax am na ci ay jamono yoo xam sax da ngay dégg ñuy wax ne défendre diw moo xare Badar ñooy yem ak comme neex mën ngaa bañ a woor ak yooyu yëpp te loolu kenn ñeme wut a wax ni loolu amut nga xam ne terroriste nañ nit ñi daal ba kenn ñeme wut a wax dëgg kenn ñeme wut a wax sax li l'islam wax kon loolu nag dafa jar ñu jóg nag xeex ko te xam ne saytaane la rek waaye li ñuy def tegewut fenn beneen bi ma ci bëgg a teg mooy li Ousmane Sonko wax ni Touba dañ faa dugal alal ju bari joo xam ne alal sàcc la loolu dama ñëpp ne ak tooñ la parce que moom bu fekkoon dafa wax ña fa dugal alal ji ak ñañ ko jox su boobaa ñooñu lay amal affaire waaye bu fekkee dañuy Touba rek su boobaa ñëpp dañ ciy dugg misaal mi ma ci joxe rek mooy bu ma waxoon ne waa Pastef ñëpp ay fenkat lañ bu ma ne woon Pastef ay fenkat lañ su boobaa waa Pastef gépp lay tooñ te pourtant Pastef am na ñoo xam ne duñu ay fenkat xëy na mën naa am na ay fenkat waaye am na ñoo xam ne duñu ay fenkat kon bu ma tuddee ñi nga xam ne ñoom laa jàpp ne ay fenkat lañ ma identifier leen samay wax su boobaa ñoom lay waxal waaye bu ma nee Pastef rek kon day mel ni képp ku bëgg Pastef rek yow lay wax te Ousmane waxam ji noonu la demee mooy Touba képp ku fa dëkk wala nga askama fa wala nga aju ci waxam ji concerné na la loolu nag yëpp naa ne ak tooñ la te yaakaar naa moom moo gën a yeeyoo ñi jiñ ko sàcc dal ndax ginnaaw bi mu nekkee ci primature lañ jël 5 milliards jox ko ñoo xam ne ay sàcc lañ ak ay tojkat ak ay ñu daan taal këli jàmbur yi loolu yaakaar naa moo gën a nekk sàcc moo gën a yelloo ñu wax ni diw ab sàcc la kon yaakaar naa loolu moo gën a yell ci ñoom moom ñu jiñ ko sàcc ci mu koy jëñ waa Touba li ko Madiambal jëñin ni am na 6 milliards yi ñu ko gere yoo xam ne ay ingénieur ko ger ak jëndal kër doomam loolu yaakaar naa moo gën a yell ci ñu jiñ ko sàcc ci waa Touba caisse noire gi ma xam dafa araam te yor ko loolu it yaakaar naa moo gën a yell ci ñu jiñ ko sàcc ci waa Touba léegi nag ñoom ni ñuy doxe mooy Ousmane moom mën naa wax lu ko neex mën naa sosal ku ko neex mën naa jiñ ku ko neex waaye moom kenn du ko tontu boo ko tontoo ñu ne da nga koo bañ wala da ngay politique Ousmane bu maandoo ci nit ñi waxalu leen lu ñaaw kenn amut soxla ci moom parce que nekk na fi ñaari at yoo xam ne premier ministre la te yàqalul kenn dara nit ñi teewul ñi ngi dund amuñu soxla ci ñoom jëriñul kenn dara te teewul ñi ngi doon dund waaye nag bu sosalee nit ñi wala mu waxal leen lu ñaaw nit ñi am nañ droit tontu ko kon moom maa ngi koy wax moom Ousmane mu ragal yàlla xam ne yii yëpp day jeex te maa yalfizu min qawlin illaa ladayhi raqibun atid lépp lu mu wax rek malaaka yi ñu ngi ko bind te boo liggéey danañ ko laaj te dana ko lijjante ak ñoom kon maa ngi koy dénk rek di dénk sama bopp ak ragal yàlla ci nit ñi rawatina di waxal nit ñi loo xam ne doo ko teg fenn mu ragal yàlla ci nit ñi daal xam ne àdduna lu gàtt la loo xam ne moom lim dund du ko dundaat du dundaat lu ne toll te dund gële dund gu sax la goo xam ne du jeex koo xam ne nag àdduna moo la gën a àllaaxira it comme ni ko Yàlla waxee rek ku xam ne àdduna moo la yitteel yàlla dana la ci jox li ko sóob koo xam ne àllaaxira la yitteel it yàlla jox la fa la ko sóob waaye maa ngi koy dénk daal fekkee gëm na yàlla mu ragal yàlla ci nit ñi surtout li muy wax mu koy xool surtout tuumaal nit wala aw nit dafa doon àq joo xam ni mënut a liggéey tuyaaba ju ko mën a fay kon nay ragal yàlla ci li muy wax bu dee Cheikh Thioro it maa ngi koy conseillé comme mbokk la moom it mu ragal yàlla te xam ne lu mu mën a am ci àdduna it jomb ko àdduna moom nit ki ba fa see nekk doomu aadama rek xéewal yi suñ borom yi dara jombale ci ndox suñ borom da ko bind ngir nit ñi rawatina nag ku gëm yàlla walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin kon lu mu am rek na xam ne jomb ko te bu ko yàlla jaaralewul woon ci ñii mu ko jaarale dana ko jaarale ci keneen bu fekkee suñ borom dogaloon na ko ci ñoom kon lu mën a am bu mu tax mu ñàkk dignité am booy wax yenn wax yi rawatina di wax naan ab jeeg laa xam yu mel noonu yooyu na xam ne li fiy des la loo xam ne dina dem bay doomam wala ay sotam màgg wala ba nekkatu fi nit ñi di leen ko ñaawale te du ci mën dara kon
nit daal loo mën a am ak lu la nit mën a defal na bu mu tee nga am dignité xam sa bopp xam ne suñ borom la ko defal du ko jaarale ci ñoom rek donte war nga leen cee sant waaye bu cant gi ëpp dal dégg naa ko it muy wax ne kilifa gu fi saaga Ousmane Sonko ñoom ñu saaga la xam nga loolu waxi yabaate la daal moom dafa mel ni waa Tuuba moom respecté wu leen parce que kilifa yi amuñ jotu Ousmane Sonko nekk na fi ñaari at yor lépp te kenn faalewu ko rawatina nag bu demee ba yoratul dara kon kilifa yi ñoom teraanga ji leen yàlla defal suñ borom rek moo ko mën a dind waaye du Ousmane Sonko wala keneen saaga dëgg la ku ko def nit ci ak tooñ bu ko neexee mu fay waaye Ousmane Sonko kenn saaga wu moom mooy sosal nit ñi di ko tontu bu ko defee ñu ne nag yow da ngaa bañ Ousmane Sonko da nga koo contre wala da ngay politique Ousmane bu maandoo ci nit ñi amuñu soxla ci ñoom parce que nit ñi ngi dund tax xamuñu ko te dana fi jógee it nit ñi di dund te du leen wàññi dara kon bala ngaa yedd nit ñi wala ngay menacer nit ñi da ngay yedd Ousmane ba pare mu maandu ci nit ñi waaye mënta ñëw tuumaal ab dëkk wax leen lu ko neex ba noppi nit ñi duñ ko tontu wala buñ ko tontu ñun dañ koo bañ wala da ngay politique wala da nga koo contre comme neex nga contre ko comme neex nga ànd ak moom waaye ñëpp dañoo war a ànd ak moom loolu mënta ne comme neex nga contre ko koo xam ne convaincre la bu la neexee nga contre ko comme convaincre it bu la neexee nga ànd ak moom loolu ku ci ne am nga ci droit waaye menacé na ni ci wax ji ñaaw ñëpp ko mën dàqu leen ko kenn ñëpp mën a wax ji ñaaw te lu ngeen xamal nit ñi rek nit ñi xamal nañ leen lu ko raw fii moom lu fi waaye xam rek lu fi waaye fekke wuti nettali nañ la ko nit ñi nag dañoo am ñoo xam dañoo jomb wax lu ñaaw waaye ñëpp mën a wax ji ñaaw làmmiñ bu ñaaw ak réewande yi ngeen di jaay ñëpp ko am dañ ko denc rek am ñoo xam dañ ko jomb génn waaye nag day toll foo xam ni dañ ko war a génn nag parce que am na ñoo xam duñu ay nit ñi yoo xam ne war nañoo mën a wax ak ñoom wax ji yiw dal kon maa ngi koy conseillé rek mu dal xam ne ñii ma àndali dañoo fonk seeni mbokk fonk seeni dëkk te seeni dëkk ñoo gën a dëng gën a am ay robel am lépp te doo dégg ñu wax ci wala ñu wax ci lu ñaaw te moom na saa yoo waxee rek menacé ay kilifa yi menacé dëkkam wax lu ñaaw jëm ci ñoom loolu nag yaakaar naa ak yeewoo diku la ndax ñii nga àndal da ngay mujj teqali ko ñoom te say mbokk ngay mujj desal kon li gën mooy nga rafetal jëm ci ñoom comme ñoom ni ñuy rafetale jëm ci yow ragaluñ la nag daa am lañ jomb rek wax ji ñaaw ji ngeen di menacé nit ñi dàq leen ko kenn ñëpp ko mën daa am ñoo xam dañ ko jomb waaye ñëpp ko mën kon li ma koy dénk rek mooy mu dal te rafetal jëm ci ay mbokkam ak dëkkam te xam ne ñii mu àndalit doo dégg mukk ñu xas seenu mbokk wala seenu dëkk li ma koy tëjee nag mooy li ma wax ne li ma am Touba bu ko jëlee Touba duutu des dara na xam ne Touba lu dul yàlla ak yanante bi buñ ko fa jëlee du tey Touba di Touba yàlla ak yanante bi ak yi ñu am mooy alxuraan ak lislaam loolu mooy Touba ku ko fa jële moom Touba duutu des dara waaye lu dul loolu ku ko fa am mën nga ko faa jële du tey Touba di Touba wax yooyu nag dama jàpp ne njuumte la waaye nit boo mënta wax da ngay noppi wala nga wut ñu lay wax waaye toujours saa yoo waxee wax njomme loolu yaakaar naa nit ki war na koy moytandiku te nag loo mos rek ba tax ngay jëppi-jëppi nit ñi mos nañ lu ko raw wala ñu am loo amit ba tax ngay jëppi-jëppi nit ñi am nañ lu ko raw loolu la bëggoon wax di wax kilifa yi daal ni buñ nangu ñu leen di terroriser ci wax ju ñaaw benn nañu wut ñoom comme li ñu wut ay kuréel yoo xam ne ñoo leen di tontul wax yu ñaaw yooyu di leen wax lu ñaaw comme ñoom nañ koy waxee parce que histoire yi ñëpp xam nañ comme li suñ Modou Mokhtar waxoon rek bu xuloo amee moom kenn ku ne la nga xam mën nga ko génn waaw ñi nga xam ne nag duñu ay nit ñi yow nga xam ne buñ la waxee lu ñaaw boo leen ko waxee du leen saf ñooñu nga ñaan leen yàlla parce que yàlla mi ngi fi dinaa joxe sax genn ñaan goo xam ne pour kuñ tooñ la parce que dëkk bi dafa bari ay tooñkat ñoo xam ne dañuy tooñ nit ñi di leen xas di leen wax lu leen neex ci lu dul loo xam ne tegewut fenn am na ñaan goo xam ni ñëpp laa koy jox képp koo xam ne dañ laa tooñ te mu wóor na dañ laa tooñ te mënoo baale
ak ñaan gi ngay wax saa jullee maanaam booy julli ci sujjóot bi nga koy wax boo waxee subhaana rabbiyal a'la ba pare ngay wax ñaan gi mooy allahumma inna fulaan xad salamani fantaxim lii minhu maanaam da nga naan allahumma inna fulaan mooy diw bu ko defee da ngay tudd turam dane xad salamani fantaxim lii minhu ci julli yi nga koy def boo sujjootee ba wax subhaana rabbiyal a'la ba pare allahumma axfir li nga daal di wax ñaan ngoom bu fekkee dañ laa tooñ boo ko dee rek suñ borom dana la fayul ba bu soobee yàlla kooku ndax suñ borom moom ni mu toll noonu la lay fayule yooyu nag moo war a mujj moom mooy bu fekkee daal mën nañoo wut ay kuréel yoo xam ne dañuy def comme ñoom ndax xeex la rek ku lay xeex ci jaasi mën nga ko xeex ci waaye ku lay xeex ci làmmeñ mën nga ko xeex ci làmmeñ donte lislaam loolu taxu koo jóg lislaam rey nit taxu koo jóg waaye bañ koy xeex ci ay jaasi la doon xeex ak nit ñi bu fekkee ñii nag dañuy xeex lislaam ci làmmeñ wu ñaaw di terroriser kilifa yi ba mënatuñoo wax dañ leen war a wut ay kuréel comme ñoom ñu leen di wax lu ñaaw ñoom it ndax xam nga boo xoolee lislaam li tax ku ŋàññi yonante bi ñu lay rey mooy yonante bi dafa nekk seq bu dëgër ci jullit ñi xam nga jullit ñi léeg-léeg saytaan da leen di sikki sàkkaloo léegi nag biñ xalaatee yonante bi wala ñu gis ko wala ñu gis ay waxam rek ngëm gi day dëgëraat ci ñoom moo tax ñuy bañ ku ŋàññi yonante bi nga xam ne ku ko ŋàññi rek dañ lay rey ndax dañuy bañ ŋàññi googu am influence ci ngëmug nit ñi daal léegi nag kilifa yi nag dañoo wuutu yonante bi ci loolu mooy dafa bari ñoo xam ne dañoo gëm yàlla te seenu ngëm ci kilifa yi lay dëgëre moo tax ku leen di ŋàññi duñ la rey comme niñ war a rey ku ŋàññi yonante bi waaye am nañ droit nag wut ay kuréel yu leen di tontu di leen wax lu ñaaw comme ñoom ni ñuy waxee lu ñaaw ndax wax ju ñaaw asgor soo ko wax dana ko metti léegi nag bu demee ba ñoom nag nekkuñu ay góor nga xam ne boo leen waxee bañ la waxee lu ñaaw boo leen tontoo du leen metti boo ngeen ñaan leen yàlla gi mooy mujj ndax suñu borom jëfam du tolloog jëfi mbindeef daal moo tax ñaan yàlla gi moom nañ ko mujj waaye bu demee ba laaj ko nañ ko def parce que nag yëf yi day bëgg a ëpp daal day bëgg a ëpp te dafa yemut ci nit ñi rek waaye day laal lislaam tamit day laal lislaam kon loolu rek laa bëggoon wax asalaamaaleykum wa rahmatullah